mbokk julli yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokk Imam Mokhtar Ndiaye moo dellu si leen laay biir ci waxtaan yi muy am ak yéen saa su nekk. mbokk yi tey dellu si wàllu koor gi nu leen di waxal ñi nga xam ne tey kuréel yi nga xam ne ñoom islam dafa autorisé ñu dog seen koor. am na ñoo xam ne seen ngant mooy tax nu bàyyi koor gi bu nu wéree bu seen ngant jeexee ñu fay. am ci ñoo xam ne nag seen ngant day nekk ngant loo xam ne day tax nu dispenser leen nu bàyyi koor gi ba faw ñoom dañuy leele yooyu yëpp daan ko leeral. bu nu ñëwee ci ki nga xam ne dafay tukki kooku moo ci njëkk. nit ki bu fekkee dafa tukki ci bëccëgu weeru koor tukki boo xam ne nag daana ko mat na 80 kilomètres muy juróom-ñetti fukki kilomètres wallu ko jege te muy nekk tukki boo xam tam du tukki caaxaan du tukki po kooku lislaam may naka mu dog kooram bu koor gi jeexee mu fay bis yooyu. moo tax moom la yàlla di wax ci aaya ba fa man kaane minkum maridan aw ala safar fa iddatun min ayamin uxar. ki nga xam ne dafa feebar ci yéen wala mu tukki ñooñu moom li mu fan yooyu nu dogoon bu koor gi jeexee mën nañ ko fay. bu ko defee fan yooyu nu dogoon noo xam nangami fan la bu koor gi jeexee nu fay ko waaye day fekk nag charte yi ànd mooy tukki ba mat 80 kilomètres wala lu ko jege bañ a nekk itam tukki boo xam ne tukki pola wala tukki caaxaan la na fekk muy tukki boo xam tukki farata la dem jaale ji wala seeti mbokk wala yu demee noonu. kon ki nga xam ne dafa tukki may nañ ko ci biir weeru koor waaye nag bu fekkee tam mën na ànd ak koor kooku islaam ak ko may. waaye fekkee itam tukki la boo xam ne wax dëgg yàlla amul benn contrainte amul benn jafe-jafe itam wa an tasuumu xayrun lakum boobaa mu woor moo gën waaye lii nag ruxsa la buñ ko may autorisé nañ ko. ñaareel ba mooy kaawu malade ku feebar. gis nga ki feebar kooku moom règle générale bi mooy dañ ko autorisé mu dog kooram bu ngantam jeexee mu fay. waaye nag boroom xam-xam yi dañ ci indi ñetti cas yoo xam ne yu jar bàyyi xel la. premier cas mooy bu fekkee nit ki dafa feebar te regal te mën na woor te koor gi du ko yàqal dara xam ni bu wooree ànd ak feebaram du ko wàññi dara boobaa mu woor moo gën ndax wax naa ko léegi wa anta suum waxee ko ak ngant goo mën a am nag bu ngant la mën a ànd ak koor moom te du la wàññi dara boobaa moo gën. kon cas bi njëkk mooy bu fekkee nit ki bu wooree ànd ak feebaram du ko wàññi dara boobaa mu woor mooy li gën. ñaareelu kaawu ki feebar mooy bu fekkee nit ki dafa ragal bu wooree day am jafe-jafe ci feebaram. bu fekkee dafa woor mu xam ne bu wooree day am jafe-jafe ak feebaram ci feebar boo xam ne yaakaar na ca wér kooku moom li gën mooy na dog koor gi bu wéree ngantam jeex ba mu wér mu fay te kooku la aaya ba di waxal mooy fa man kaane minkum maridan aw ala safar fa iddatun min ayamin uxar. képp koo xam dafa feebar ci yéen wala mu tukki kooku moom li mu fan yooyu mu dogoon bu ngantam jeexee mu fay ko. kon ki nga xam ne dafa feebar xam ni bu fekkee dafa woor ci condition yooyu day am jafe-jafe te yaakaar na ca wér kooku na dog bu koor gi jeexee mu fay. ñetteelu cas bi mooy ki nga xam ne nag dafa am feebar boo xam ne wax dëgg yàlla mënul ànd ak koor dafa allergique ak koor dem ba médecin bi constaté ko nii kat sa feebar bi mënul ànd ak koor boobaa la gën mooy na nga bàyyi koor gi waaye bis bu nit ñi wooree ba ngoon nga génne mudda wala nga génne ndogu jox ko ki nga xam ne mooy miskin ndax kooku sa kattan maytu la nga woor moom ñooy bokk ci wa alal lazina yutiqunahu fidyatun ta'amu masakin ñooy seen kattan moo leen ko mayetul. kon ki nga xam ne dem na bu wér gi yarama maytu ko mu woor boobaa na bàyyi koor gi rawatina médecin certifié ko ni yow mënoo ànd ak koor boobaa bàyyil koor gi bu ko defee chaque jour bu nit ñi wooree ba ngoon nga génne ndogu jox ko miskin. bu ko defee foofu tam nuy profité tam di wax ñi nga xam ne tamit daana ko dañ ciy dugal ay tappale wala bu koor gi ñëwee ñu dem ci médecin bindal ma këyit wala sama yaram nangam yooyu tam nañ ci bàyyi xel bu baax tam moytu lu nu mel. ci ñi nga xam ne autorisé nañ leen nu dog seen koor bokk na ci mooy paa bu màggat bi wala mère bu màggat muy personne âgée. bu fekkee nit ki dafa dem ba benn âge ci dundam âge boo xam ne katt na maytu ko mu woor kooku tam na bàyyi koor gi ma fàttali nag koor nag amul âge bu mu yem
kenn du wax naan 60 ans lay am wala 70 ans lay am, déedéet amul âge. ndax léegi gis mag moo xam ne am na 80 ans moo gën a wér sa xale bu am 30 ans, kon amul âge. moo tax ñuy wax ni rek nit ki bu fekkee dem na ba ci âge boo xam ne kattanam mayetu ko mu woor, boobaa ci lay bàyyi koor gi di leele ngoon su nekk. bu nit ñi wooree ba ngoon moom mu daal di génne ndog jox ko miskin. Ibnu Abbas loolu la ñu wax, ruxisa li shaykhil kabir an yutima an kulli yawmin miskin wala qada alayhi. mu yolomal nanu paa bi màggat wala mère bi màggat, ñoom nañuy leel miskin bis bu nekk dootuñu fayati. ñoom dañu dagg koor gi, dootuñu fay bor ba, waaye dañuy leel miskin rek. bokk na ci ba tey ma fàttali nam ci point bi tamit lu am solo mooy paa yi nga xam ne wala mère yi nga xam ne dañuy dëgër bopp di forcer. képp ku forcer sa wér-gu-yaram, sa wér-gu-yaram maytu la nga woor nga forcer, boobaa yaa ngi xaw. ndax kat dafa bokk ci koor yi xaraam mooy koor koo xam ne dafa feebar amatu wér-gu-yaramam dafa sooxe ngay forcer di woor, boobaa sa koor day nekk lu xaraam. ba tax na mère yi wala paa yi nga xam ne dañuy dëgër bopp naan man ba ma juddoo ba léegi maa ngi woor, nu bëgg ma dogloo, loolu day indi jafe-jafe rek. li la sharia may daal sa kattan maytu la nga woor, bàyyil koor gi. bokk na ci ba tey ndaw si nga xam ne dafa ëmb, jigéen ji ëmb, kooku tamit bu fekkee dafa nekk en état de grossesse, moo xam bu avancé wala avancé wul, ba médecin rawatina ni ko sa lii mënul ànd ak koor, wala bu wooree sax moom day loru moom ci boppam wala mu lor la mu ëmb, boobaa na bàyyi koor gi. na bàyyi koor gi bu ngantam loolu jeexee na fay, kooku moom day fay. kon jigéen ji ëmb, jigéen ji wérul, femme bi nga xam dafa nekk en état de grossesse, kooku bu ragalee la mu ëmb wala moom mu ragal santé boppam, wala médecin bi ni ko kat sa ëmb bii mënul ànd ak koor, na bàyyi koor gi bu ngantam jeexee mu fay, bu mu forcé. naka noonu tamit kii nàmpal, kooku tamit bu ko wóoree tamit état bi mu nekk mënul ànd ak koor, wala bu nàmpalee moom ci boppam day lor xale biy nàmp du am lu mu nàmp, te amul beneen possibilité tamit, boobaa la muy def mooy ne duna bàyyi koor gi bu ngantam jeexee mu fay. ma fàttalee nag ñaar ñii, ndaw si ëmb nekk en état de grossesse ak ndaw siy nàmpal, ñoom donte weer la sax dañ koy fay ba mu mat sëkk, ñoom amuñu droit pour leele. moo tax yenn fuqahaa yi ne fekkee ndaw si nekk na ku oomal, am na moyen, moom day fay ba noppi leele. mais bu fekkee amul moyen nag na fay rek. waaye nag jigéen ñu bari dem dañ ci laxas léeg-léeg ay tappale. mooy lan? mooy damay bëgg leele. non foofu moom kenn mayu leen ñoom nu leele, ñoom dañuy fay. kon ndaw si nekk jigéen bu wérul wala ndaw siy nàmpal, ñoom dañuy fay. kon loolu tam nañ ci bàyyi xel, mooy catégorie yi nga xam ne ñoom islam moo leen autorisé pour nu dog seen koor. waaye ànd ak ngant yëpp nag, bépp ngant goo xam ne yàlla may na la kattan nga mën a woor te dara du ca fekk, booba wa anta suum xayrun lakum, ndax koor kenn du ko fawee. wax naa ni farata la gu yàlla gàll ci loosu jullit bu nekk boo xam ne am nga wér te dara jotu la. yal na yàlla may dégg ak topp. aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al azim li wa lakum wa li sairil muslimin min kulli zanbin fastaghfiruhu innahu huwa ghafurun rahim.